nee na de jël ko parce que il faut borom xam li mu def waaw dama naroon la def waaye Ndour Abdoulaye Ndour waa kay Ndour bi lancé woon appel ngir matériel bu gën a sophistiqué ndax asma bi gën a baax moo ma leen a jox image yu leer alhamdulilah am na mbokk mu ko dégg ba yónnee ko benn lan kamoon ñaata Camon 30 buy jar 340 000 ñu koy wax madame Dramé waaw nee na mu ngi koy sant di ko gërëm Ndouré traiteur voilà yónnee na ko benn waaye nag Salihou Diagne dig nga ma benn maag Ndour waaw na sunu bos ñëw kooku sama doom baay la waaw nee na des na logiciel yeeg yooyu waaw jeex na day ñëw am na déggoo ma la am na ku ma dig benn man ak yow dina ñëw incha allah yaan yàlla dooli barke. asalaamaaleykum wa rahmatullah. am na boo xam ne dama ko waxte bindu ma ko am bi ma bind waxte bindu ma ko mooy boo bindee alam nasrah lakka yaa latif da nga koy bind wax ma 129 de yaa latif benn yoon sadaraka yaa latif benn yoon basaar bi jeex lii bokku ci loolu dama ne boo ko sangoo yàlla mën na laa barkeelal boroom li ñuy wax ñeenti tànk daamaar booy dawal te doo ci sonn lii nag alam nasrah am na juróom-ñetti kaaf benn defe naa ñaar su ma juumul ñett ñeent juróom benn juróom ñaar juróom ñetteel baa ngi nii animu da nga koy jàng bu la neexee bu nga bañ a naaf la doo def dara da nga jël sa course ubbi fatiha istighfar salatu ala nabi alam nasrah lakka nga taxaw nga récité 129 yaa latif sadraka nga taxaw keef boo toll la ngay taxaw yaa latif 129 waa daana anka yaa latif 129 wizraka yaa latif 129 allazi anqad zaharaka yaa latif 129 wa rafa'na laka yaa latif 129 zikraka yaa latif 129 fa inna ma'al usri yusran fa iza faragta fansab ila rabbika yaa latif 129 nga tëj faraxab nga jël yaa xaqu sahil taamika nasiru 903 suba ngoon boo ko defee nii am nga 15 latif ndax lii 8 latif la mooy jàpp tawakkaltu àlallaahi 1032 kii jalaal 14 hurufi moo la jox 903 1032 plus 903 da la jox 1935 moom lañ tëggee ahlalu masina ak alnasa bin xastar yisin 15 latif mais yamal fii rek suba ak ngoon laa ne dootoo ñàkk dépense fekk yaa ngi dund dootoo ñàkk dépense boo demee mu wóor la ne at yaa ngi dem seetal ki nga wóolu ci kër gi nga jox ko mu assurer sa dépense nu kër gi manti toll R+3 L+10 immeuble quartier lu mu manti doon incha allah rabbi ku ci xëy di nga ko jox dépense te dara du ci manqué bii pour dépense la bëre protection la pare woon naa de loo ci saraxe baax na bii ngay saraxe ginaar gu xonq wala bëy bu xonq bii ngay liggéey une semaine boo paree bëy bu xonq wala ginaar gu xonq mooy saraxam mooy bii protection bi waaw am na ku ma ci woo waaye xam nga ki ma woo man def na ma sëriñ la man nag boo ma ne sëriñ la pare di ma maasloo mais lu mu gàtt maa ngi koy jàng boo ko jàngee di nga ko comprendre yi ma fi def yëpp maa ngi koy jàng alam nasrah def naa ñëpp mokkal nan ko soxlawul masque benn kay la gars yi di jooy te mënaguma ko parce que bëgguma ko taamu mooy en français bi de temps en temps waaw baax na de temps en temps waaw beneen yoon incha allah baax na jërë ngeen jëf waaw voilà na ñuy yëngatu waaw